أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. mbokk yi ñi topp ci Makka TV Asrarul Quranul Karim, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. comme leen koy baaxoo rek waxtuun ko jot gi maye ñu ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo yu bàyyi ko ci alquranul karim. mu mel ni démb ñu ngi ñëwoon ci jigéen joo xam ne dafa ëmb, su ëmbee ëmb bi yàqu. te nag ñu fas yéene ñëw ci koo xam ne danga bañ sa soxna mooy la, maanaam jigéen koo xam ne daa bañ soxna mooy ko, maanaam dem ci keneen góor seq ak moom la neen, loolu nga bañ ko. lii nag képp koo xam ne bindal nga ko sa soxna du ko, maanaam nga bind képp koo xam ne bind nga ko nga raxas ko ci sa sàkkara jox ko sa soxna mu naan ko, benn góor du moy ak moom, maanaam du moy mukk. mën naa ko waat ci alquranul karim, képp koo xam ne def nga ko jox sa soxna mu naan ko, du moy ci kaw suuf, maanaam du la war mukk di dem di seq ak geneen góor. mu doon lu am solo, ñu fas yéene jox leen ko li wajhillaahi. bu ko defee da ngay bind rek wal fajri ba mu jeex. soo ko bindee ba mu jeex nga def ko saafara. bu ko defee rek danga koy def saafara raxas ci sa sàkkara. boo ci raxasee sa sàkkara nga fexe jox ko soxna si, fexe bam naan ko. su ko naanee gin naa ko ci alquranul karim moom dootul njaalu ci kaw suuf, moom dara du ko tax njaalu, maanaam njaalu daal du ko def, mucc na ci incha allahu rabbi, du la mooy yow baam ko mukk. beneen bi ci topp muy aaya bi nga xam ne mi ngi ci sooratu yaasin. aaya boobu tamit soo ko bindee 71 fois. bu ko defee bi ci topp muy aaya bi nga xam ne ci sooratu yaasin muy ataxiso min doonillahi alihatan la'allahum yansuroon, danga koy bind 71 fois. soo ko bindee 71 fois nga jox ko jigéen mu naan ko, moo xam sa soxna la wala sa doom, moom du njaalo mukk. jigéen maanaam góor gu ko bëgg a waxi caaxaan mu weer la, góor gu ñëw ngir wax koy caaxaan dana ñëw ci yow wax la ko, maanaam soo ko defee dana ñëw, bu fekkee ki ko doon sàkku ab sab xarit la, dana ñëw ni la diwkat sa xarit la, ngeen ko waaw mun la bay boo bàyyi ko kat ndax doon na ma jéem a sàkku. wala soit bu fekkee xamoo ko mun la deen la xam nga diw, ngeen ko waaw mun la doon na ma jéem a sàkku. loolu lu am solo la, képp koo xam ne def nga ko sa soxna, aaya bi 71 fois nga koy bind nga jox ko mu naan, ci kàttanu yàlla képp ku ñu wax koy caaxaan dana ñëw ba ci yow mu wax la ko. muy loolu la leen indiloon tey, muy ay siru yu am solo, muy ngànnaay, maanaam sàmm wala ñàkk sa soxna wala sa doom, doon lu am solo. ñu joxoon leen ko ci la di wax ngeen gën di wéy di abonné ci chaîne bi, di partage vidéo yi mbokk yi, ngeen ñëpp mën di si jot ci jariñu. di wax ne am nañ fi téere lasraar, jaaro bayra, wërsëg. téere yi am na PDF, ñi kiy too mën nañ ko am par WhatsApp. di leen gërëm di leen sant ci topp jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.